d'accord mais yaa ma tooñ ba pare naan ma dangaa fange te maa la gënoon a mën a xas te xamoon nga ni bu ma la xasee nga day. yow duma la xas dégg nga. d'accord yaa ngi ñëw. fa nga yaara Mbàkke. yow kay. nga ne lan. waa maa xuloo ba nañ bàyyante waat nañ bàyyante. lan nga bëgg a reeree wala loo bëgg a añee ma lakkalaat la dibi. wóol ma sugu mu lakkal ko 2 kilo dibi mu ñëw lekk. xanaa wooroo. woo da woorul kii du wóor daa ñàkk jom. wóol sugu mu lakkal ko 2 dibi. moo ko xoolee boo xam ne ba léegi musul woor. lii de lañ jote woon jotewuñ dara. ngeen xam ni maa nekk nit ku baax. Mama Jaata. Mama Jaata. waaw. maa ngi nii. maa ngi sant. maa ngi ci jàmm bu baax maa ngi direct de mais libre laa la defal. waaw ok yàlla nga wér ak jàmm yàlla sàmm la taxaw la dégg nga. waaw lu ma dal Mama Jaata ba may wér yow tamit nag. dama lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. xam nga lu tax nga may déglu ma xam nga lu tax. Mama Jaata yow dangaa baax te danga maa bëgg. waaw yow sama doom nga. yow danga may digal lu baax chaque jour. dëgg la. Aji Maas kenn xamul lu ma jote woon ak moom dama ne woon patt rek. dëgg la man te tey dama ko doon bañal problème mu police am yii. te loolu laa ko doon dawal mu bañ maa faale ba dugg ci biir. waaw kay Mama Jaata yàlla na la yàlla defal jàmm bu ma paree woo la live. waaw ay ca ok jaajëf. gis ngeen man duma fen Aji Maas dama koo bëgg. ak sama bakkanu doom dama koo bëgg. Aji Maas biñ ko dugalee prison. damaa jooy ba sonn mais mënuma koo wuyu ndax damaa gisoon problème bi damaa tëdd ba guddi gént ko ma woo ko ne ko aji mu ne ma ne ko génnal ci problème yi buñ la saagaa bul wax buñ la defee bul wax lii laa joteeg Aji Maas ne ko luñ la wax bul wax. Kuma ja sama xaj yi ngeen yóbbu fee pour lan la. moom moo génnal boppam. Kuma ja bàyyi leen sama xaj yi nag ba may mer de. bi kenn laa ko bëgguñu nga mer moom moo génnal boppam. kenn ki doomu la moo dem fee. billaay gis mooy mama jox ma ko ak a sopp. kii kan la. Ami Biteye la Ami Biteye moo sopp maman ngi noonu sa tànk la. Ami Biteye lan la. Biteye. moom dafa sopp mooy génn la. Biteye. am teg ko wóoruma nag dégg ngeen. dégg ngeen lii laa jotee ak Aji Maas ma bloqué ko ndax boobu problème yi laa ko doon bañal ma woo ko ne ko aji mu ne ma am ma ne ko sama xarit nga dama laa bëgg te jour boobu daggal naa ko billet xam ngeen ne Aji Maas dama koo daggal billet li yàlla di def dama koo daggal billet sama xaalis laa jël daggal Aji Maas billet mu war maa fekk siin ndakate ki dagg billet bi enregistré wul billet bi lu yàlla war a dogal ki dagg billet bi enregistré wul billet bi Aji Maas dem ba aéroport dëppaat dafa ñëw rek ñu jàpp ko te dama koo woo ne ko aji génnal ci problème yi dama koo gént Aji Maas fasal ma kanam bàyyi ma waaye ba mu duggee ba génn xam na fi mu ne boo ko tegaloon yàlla tegal ko yàpp tegal ko Maam Njaay mu dem ci yàlla tourné ñëwaat ci man ndax xam na ni man rek maa ko bëgg li ma mën ci moom kenn mënu ko ci moom léegi nag ñu commencé gaam tey gaam bu 10 000 nag lu ma neex laay teg dégg ngeen bu kenn wax Maam Njaay gëm ngeen ma wala gëmoo leen ma tey ku jënd gaam bu 10 000 dama lay mayaat sirle indil ma sirle boobu laay maye xam nga lii ngeen tegoon 10 000 tegalaat naa leen sirle lii ngeen tegoon 10 000 lan ak masque andi masque may leen masque jënd leen gaam bi 10 000 ma may leen masque foofu si yow mun nga waa foofu waa kay mun nga il faut ngeen génne masque yu bay de ana masque yëpp nii carton yaa ngi di indi carton ku jënd gaam bu 10 000 ma defal la lii carton yaa ngi ci balcon léegi yéen indi leen paquetage yu mag andi paquetage yu mag may paquetage ngeen di dugal man jàmm rek laa bëgg ak salaam man xuloo ma xeexu ma léegi ñu njublu ci jaay mi tey gaam bu 15 000 ku ko jënd ñaari diw ngay am dégg ngeen déedéet doo am ñaari diw ñaari saabu tey gaam bu 15 000 ku ko jënd ñaari saabu ngay am lii lépp 10 000 la dégg ngeen tey lii lépp 10 000 la tey maay defaral sama bopp gaam yi Ami Njaay bindal sa laaj bi am ana kii
déedéet ana commande yi. jox ko commande yi Ami Ndiaye jox ko commande yi yow bindal rek. waaw am. Ami Ndiaye demal jël commande yi tey gambu 10 000 lii laa teg ma xool am na gel de douche. am na kay am na gel. am nga gel de douche gis ngeen gambu 10 000 7 pièces ngay am. tey 7 pièces ngay am ana saabu yi saabu yaa ngi nii am. tegal ma saabu tey gambu 10 000 lii lépp ngay am ma may la masque wala may naa ne masque lan moo ci manqué. gel de am na gel de crème de visage. crème de visage ana mu papa daam indeegul crème de visage léegi dañ kaa woon sànq mu sol. ah sànq la indi na yi sànq la soloon yooyu woo laa def paat na crème de visage bëri ko daa ñëw. demal wax Fatou nag crème de visage bëri ko daa ñëw tey lii mooy 10 000 am nga masque bi nag boo ñëwee dangay jël savon de visage bi sëlëm sa kanam ba mu set jël masque bi def ko sa kanam boo amee tache acné imperfection lépp loo xam ne am nga ko sa kanam rek da koy dindi man xool leen sama kanam du am tache parce que damay def ay masque ak lépp woote leen gaaw 10 000 gaam bi 10 000 bu dee gaam bu 15 000 dama lay may beneen saabu dama lay defal beneen saabu nga xam ne dangay eggal diw bi ak saabu bi am lii lépp 10 000 lii lépp 10 000 lii lépp 10 000 bind leen gaaw lii lépp 10 000 xoolal am nga lii am nga saabu ma may la masque may la xoolal sirle jox ma saabu ba pare lii lépp 10 000 francs 10 000 10 000 ma tegal leen bu 15 000 tey bu 15 000 ku ko jënd lan laa war a def bu 15 000 bu 15 000 jox ma sérum sérum yaa ngi noonu si yow maam. ana sérum bi mu ngi noonu waaw. tey bu 15 000 ku ko jënd lii lépp ngay am nga sérum boxeur am nga sérum boo xam ne boxeur la ba pare ma mayaat la sirle lii lépp 15 000 francs la xoolal foofu ndax am na gambu 15 000 ma def ko ci waaw. léegi defal kon naa leen bu 15 000 bu dee 20 000 ñaari diw ngay am bu dee 20 000 ñaari diw ngay am xaaral ma ñëw tegal la bu 20 000 bu dee 20 000 xoolal li ngay am Fatou Diaw diwam ñëw na wala ñëwagul léegi joxal jali mu defar ko jox ko jali xoolal bu dee 20 000 lii ngay am ba pare xoolal ma may la gel de douche 20 000 xoolal 20 000 laa leen wax de xool leen 20 000 barke Alaaji Fallu Mbàkke ku jënd te xeesoo tëjal bunt bi ma tamponné kase delloo la sa xaalis lii lépp 20 000 francs la xoolal ma defal la saabu xamaam amu fi saabu xamaam amu fruit laa lay defal ma defal la savon fruit 20 000 laa teg nii de ba pare xoolal teg sa crème visage. déedéet pareegu ma am na crème de visage ba pare mayaat la lii defal la lii lépp 20 000 la xaama defar ko teg ko lii lépp 20 000 nga am nga ñaari diw yi rek da lay weexal tàll nga am saabu am gel de douche am crème de visage amaat beneen sérum boo xam ne danga koy sotti ci ñaari dose bi gën a yokk nga gën a gaaw a xees foofa toj xale ya jooy goro ya dégg maam lii lépp 20 000 la bu dee bu 25 000 dama lay mayaat beneen gel de douche nga gën a neexalat bu dee bu 25 000 dama lay mayaat beneen gel de douche nga gën a neexalat ma ñëwaat ci 10 000 ma teg bu 10 000 xoolal moo nekk nii 10 000 xoolal ba pare xoolal lii gis ngeen moom laa demoon defi formation gis ngeen ni nga ko askastare gis ngeen ci nii lay wàccaalee ba pare gel de douche bi danga koy def ci saabu bi rek heure bu ñeex bi jeexee xoolal gel de douche bi xoolal gel de douche bi xoolal boo ko juutalee xoolal du tuuru ndax dafa baax gis nga ba pare xëpp ma defar gaam bu 10 000 waaw. gaam bu 10 000 ku ko jënd may leen ko sirle waaw. xool ma jali balaa muy jaawale sirle yi boo fee mu lay dee. moom mu ngi fee jali
savon de visage fëccal ma ko nga sottil ma fii Jali Jali waaw kon Jali gambu 10 000 gis nga li ma teg sirle bii laay maye dégg nga bii laay maye sirle bii bu mag bi lam 25 bi. gambu 25 000 la 20 000. ban déedéet déedéet mooy bu mag bi. 20 000 la 20 000 ba mu am ñaari diw 20 000 la bu fekkee bu dangaa bëgg a jënd bu 25 000 danga koy mayaat beneen gel de douche mu am bañu beneen gel de douche dégg nga lii nii lii xolal lépp lay dindi day dindi taas day dindi sax ay kéntoo xolal moom laa leen may lii lépp laa leen tegal 10 000 francs tey sama yaram daa tàng maa ngi xaar rek ba benn xale koo ba ne ma maam Ndiaye li nga teg ma dóor la ba nga tëdd texte kii masque. masque bi waaw daal di leen masque yi leen mu jeex wala ma koy taal am na masque nekk am Ndiaye indi carton bi nañ ma ko tegal ni ma may leen woote leen 78 418 05 waaw Mina dugaloon numéro yu baax yi Mina dugaloon numéro yu baax yi boo dugalee bu bon naa la bloqué de 78 418 05 94 78 369 04 45 léegi bu fekkee xamoon leen numéro yi da ngeen di génn ci live bi boo leen génnee ci live bi di ngeen gis numéro commercial yi ngeen tànn bu leen neex boo leen di fay Wave da ngay dugg fi ñuy fayee courant nga def Maam Ndiaye Savon ñu yóbbu la directement ci Maam Ndiaye Savon nga daal di fay xaaral ma wan leen am xaaral ma wan leen boo leen di fay Wave